جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب لشيخنا أحمد الخديم عليه رضوان الله الباقي القديم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلبي لا فيتا بالجسم تكرر لأنه للهدى والنور جرار. aw mayitan wala muy aji dee subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom aw abkam wala muy aji lu di yile mustahilatun way jomb lañu xala rabbi samaay ci borom asamaan. ñaar fukki melo yee nga weesoon ñi mi lay mat seeni safaan ñooy jomb ci yàlla sunu borom. meloo waxoon fee mu dig mat rek safaan bi ak manqué lay doon tomb ci yàlla. ba nga njëkkoon wax mooy ne yàlla lu am la kon nag yàlla ñàkk doon loo xam ne dañ koy tudd ni rek waaye ci dëgg-dëgg amut loolu jomb na. ba nga ca tegoon mooy yàlla amul fenn fu mu dale kon nag yàlla sosu am fu mu dale mel ni nun jomb na. ba nga ca tegoon mooy yàlla amul fu mu yem du jeex mukk kon nag yàlla dem ba jeex ñu ne yàlla amatut jomb na. ba nga ca tegoon mooy yàlla moo sàkk lépp waaye nuróowu ceeg kenn mbaa lenn kon nag yàlla yemoonteeg menn mbindéef mbaa muy nuróonteeg menn mbindéef jomb na ci moom. ba nga ca tegoon mooy yàlla dafa dolli ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn kon nag yàlla aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na ci moom. ba nga tegoon mooy yàlla kenn la ci jëmm kenn la ci melo kenn la ci jëf kon nag yàlla limu ki jëmmam ci doon yaar mbaa ay meloom mbaa am kenn kuy jëf ku bokkut ak moom jomb na. yàlla ay meloom limu na bari na waaye day melo yi mat di melo yu màgg yoo xam ne moom rek a leen di amee loolu la jublu ci wéet na ci melo te jubluwuñ ne wenn melo rek la mel. loolu boo ko dee tudd ci arab nga ne alxadamu alxudoosu alfanaau altamasulu al iftiqaaru al tahaddudu. la tàmbalee nag qudratu iraadatu xilmu xayaatu samxu basaru kalaamu moo ci mujj di juróom yaar seeni safaan moo nekk nii. ba nga ne yàlla dafa amee kàttan goo xam ne tëriwul dara kon xaji suñ tëre yàlla lott ci dara tëre ci dara jomb na ci moom. lu mu deful rek da ci amul coobare da ko narut waaye amul lu mu tële jomb na ci moom. la nga ca tegoon mooy iraadatu nameel yàlla am coobare joo xam ne ci lay jëfe kenn du ko forcé dara du ko rëcc mbaa tombe rek am kon karaaxatun sib yàlla ñu forcé ko ci dara mbaa am lu am te du coobareem jomb na. ba nga ca tegoon mooy xilmun xam kon jëxaloon réer ñàkk xam umpale dara jomb na ci yàlla. ba nga ca tegoon mooy xayaatun dund kon mootun dee jomb na ci yàlla. ba nga ca tegoon mooy samxun dégg yàlla nag kon dañu am bu dégg xanaa amee sama mun tëx jomb na ci moom. ba nga ca tegoon mooy basarun gis kon nag yàlla xaman ngumba ak silmaxa jomb na ci moom. ba mu jël juróom yaar yooyu moo doon kalaam wax kon nag yàlla lu tëlee wax muy bakkam jomb na ci moom. boo bëggee tudd juróom yaar yooyu ci arab nga ne al ajizu al karahatu al jahlu al mawtu al samamu al ama al bakam. juróom yaari melo yi muy tële ak sib maanaam ñu forcé ko mbaa am lu am te neexu ko ak réer ak dee ak tax ak ngumbaak lu
ay melo lañu ku leen melo woon nag faaw nga tuddee ko loola tële gi nga wax ku nekk ci moom ñu wooye ko xaajirun aju tële karahatun ku nekk ci moom ñu wooye ko kaarihun aju sib jahlun réer ku nekk ci moom ñu wooye ko jaahilun aju réer mootun dee ku mu dal mbaa koo xam dana ko dali mayit la mayit aji dee samam tax ku mu nekk ci moom ñu wooye ko asàmmu aji tax xaman gu am gumba maanaam ñàkk mën a gis ku mu nekk ci moom ñu wooye ko ama aji gumba aji silmaxa bakkam lu ku mu nekk ci moom ñu wooye ko abukam juróom yaar yi ñoo soqi ko ci melo yee mooy ka melowoo melo yee faaw ñu tudde ko nii doon bëggee tudd ci arab kon nga ne al-aajizu al-kaarihu al-jaahilu al-mayyitu al-asammu al-a'ma al-abkamu ñaar fukki melo yi mooy yi nga xam ne melo yi manqué lañu doomu ci yàlla sunu borom soo leen bëggee baamuwaat ngir mu gën laa leer nga ne juróom benn yi njëkk yi mooy yàlla di li ñu wax rek te amut jomb na benn yàlla dale fenn jomb na ñaar yàlla yem fenn jomb na ñett yàlla yemoon teeg dara ci lim sàkk mbaa nuroonte ci dara jomb na muy ñeent mu aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn jomb na muy juróom yàlla li mu ñu ko wàññi naa ñaar ñett jomb na muy juróom benn juróom yaay ci toppoon nag mooy nga ne yàlla tële ci dara jomb na benn yàlla ñu koy forcé mbaa dara am lu ko neexut jomb na muy yaar yàlla umpale dara jomb na mu yett dee it jomb na ci yàlla muy yent tëx jomb na ci moom muy juróom ngumba ñàkk mën a gis jomb na ci moom muy juróom benn lu jomb na ci moom muy juróom ñaar juróom ñaar yooyu ñooy melo yi xam nga nag melo moom mënta beru moom rek faaw day fekk jëmm mu taq ca te bu taqee ci jëmm ja faaw nga tuddee ko loola tële gi nga wax bu nekk ci moom ñu wooye ko jëmm ji aji tële sib gi nga wax maanaam ñu forcé ko mbaa am lu ko rëcc am te neexu ko loolu ku mu dal ñu wooye ko alkaarihu réer ku mu nekk ci moom ñu wooye ko aljaahilu dee ku mu dal mbaa dana ko dal ñu wooye ko almayitu tëx ku mu dal nekk ci moom ñu wooye ko al asammu aji tëx ak ngumba ku mu dal ñu wooye ko aji gumba muy al ama lu ku mu nekk ci moom ñu koy wooye al abu kamu xam ne kon juróom yaar yi mujj mooy al haajisu al kaarihu al jaahilu al mayitu al asammu al ahma al abu kamu wa annahu ak naka moom yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp lu yërul ci moom laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara ba li fi nekk moo di yahabu dana maye li fadlin mbir nga neel fa ajis daganalal fi'la kulli mumkinin defuk mépp mbindeef wa tark akuk bàyyi fi xaqihi ci àqam ku fi yita yàlla na fegaleef la al ifka dóor wa gannaaw ba waxee nag ñaar fukki melo yi sax ci wàllu yàlla te mënta ñàkk teg ca ñaar fukki melo yi jomb ci moom mënta am mukk da ciy teg lenn li nga xam ne ci wàllu yàlla mën na am mën na ñàkk loolu mooy yàlla kenn du wax ne nangam daa war ci moom faaw mu def ko kenn du wax ne nangam sañu koo def dañuy wax ne lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobareem
lu ca coobareem aju ci def ko mu def ko lu ca coobareem aju ci bañ koo def waaye kenn du waral ci moom dara kenn du wax ne itam nangam suñu koo def nga xam ne waral gi waral ñu gëm ko ak araamal ku ko weddi ak digge gëm mu digge ne ku ko gëm te di ko topp mu yóbbule ci kërug teraanga ak tëkkoo gëm tëkkoo ne ku ko weddi di ko moy mu yóbbule ci kërug safaan ba lépp da koo def rek ci coobareem waaye duñu wax ne dara da koo war duñu wax ne it nangam sañu koo def loolu kon mooy li nga xam ne mën naa am ci wàllu yàlla mën naa ñàkk ci wàllu yàlla mooy lépp lu mën a am rek bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi waaye kenn du wax ne nangam day waru garam faaw mu def ko wala nangam sañu koo def ñaar fukki melo yee nga wax léegi ne yu jombale ci moom ak lii nga wax ne mën naa am ci moom mën naa ñàkk ci moom sëñ bi dina leen tudd lool ci biir ay xasaay itam muy xasaay yi nga xam ne da ciy déyaale boromam rawante ne yi nga xam ne moom la mujj bind dalilu naa sunu tegtal xalaatihil xisriina ci la ñaar fukk bayyanturoo biraloon naa ko mooy leeraloon naa ko fi xëyri daa ci téere bu dul bi tabb yii nan ak biral li ànd na dal kitaaba ngir naka bile téere bu taqaddumin boroomu jiitu la xalal kabiir yi te bu mag ba alkaashifil mum bahimi bay aji wuñ aji lëmu maanaam bay aji muri la murowoon bay aji leeral daal la lëndëmoon ñaar fukki melo yi nga xam ne dañ koy tudd ci ni ñu gëmee yàlla la wax ne am na ay lay yoo xam ne ñoo leen di dëgëral te waxoon naa ko ci téere ba tudd mawaahibul quddus bii moom de téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal ñu ci tàmbalee jàng rek suñ ci tuddee lay yu mel noonu xëy na mu jaxase seeni xel waaye nag ku jiital bii nag ba caa teg mawaahibul quddus da nga gis nag foofu mu leeral fa melo yooyu ak yan lay ñoo leen dëgëral ba kenn du leen mën a toppale kon noonu mooy nit ñi gëmee yàlla suñu borom ci boppam mu jàll nag ci malaaka yi ndax ba suñu borom ne kulun amana billahi te dal teg wa malaikatihi faslun li ab dog la fil malaikati ci malaaka ya alayhim yàlla na doolee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu amal malaikatu daal malaaka ya fal imaanu gëm gë bihim ci ñoom huwa moom at tasdiqu moo di dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom la shakk amul benn sikki sàkkane mawjoodoona ñu am lañu te neexee ne ñu fekk lañu tumma maasoo moona topp ñu musal lañu min ad-dunub bi ci ay bàkkaar wa annahum ak naka ñoom mutahharoona ñu laabal lañu laa yataxawwatoona duñu xayta wala yarboloona te duñu saw laysat malaa'ikul illaahi déet malaayikay buur bi yaakuloona ñuy lekk alayhim yàlla na dolee nekk ci ñoom assalaamu dolli wóoru laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan balli fi nekk hum ñoom xibaadun ay jaam lañu mukramoona ñu leen teral sarmadan faaw wal kullu te képp min hum ci ñoom lay sa yaa si du mooy assamada yàlla nga ñu jublu ci aajo wal kullu te képp ci ñoom yafxalu dana def allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bii ci moom waqaadoo te wommat nañu li jëm ci man busharan bég bi am ni ànd ak wóolu wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaq yi kay aji des bilaa tak diirin ci ludul nëxal waa ci amul dara lu leen di taqal tasbihu rabbihim sàbbal seen boroom huwa moom ashraabu moo di naan nga taqdiisuhu ak sellalam ak taxaamu moo di ñam wa laa tattaabu bu leen sikki sàkka malaaka yi
bu lislaam léeral gutoon dafa fekkan ñenn ñi def leen ay yàlla di leen jaamu am ñu jàpp ne malaaka yi ay doom yu jigéen lañ ñoo xam ne yàlla leen jur wa jaxalul malaikatu allazina hum xinda arrahmani inata am nañu jàng hum xibaadu rahmani inata am nañu jàppoon ne yàlla leen jur ñu di ay doom yu jigéen loolu nag ñi daa bokkaaleel yàlla ci arab yi ñoo ko daa wax di féetali yàlla ay doom yu jigéen te ñoom seen bopp bëgguñu doom bu jigéen ba buñ ko amee gas ko sóol ndax ne gàcce rek lay indi amul benn njariñ ba noppi nag di féetali yàlla ay doom yu jigéen naa malaaka yi yàlla leen jur ñu ay doom yu jigéen yàlla nag leeral ne malaaka yi daal maa leen sàkk ci sama coobare ci sama leeru bopp it laa leen sàkke amul dara lu leen di taqal ni ma leen bindee itam topp ndigal rek lañu man waaye mënuñoo mooy malaaka li man mooy lépp luñ ko digal mu def ko bu jege dara luñ ko aaye te loolu du ngóore ci moom yàlla ko bind rek li nga xam ne yow nit ki noonu ngay nooyee rek te nooyi doo ci yëg benn coono malaaka mu ne jaamu yàlla ga ko yàlla féetale noona la mel ca moom booy gëm malaaka da ngay jàppale daal mbindeef mu sell la moo xam ne amul góor amul jigéen amul lekk amul naan ndegam nag amul lekk amul naan kon du dem wanag ni ki amul saw amul xayta amul daal dara du leen di taqal yàlla leen bind bu set wecc rek suy amee lekk daal man nga ne mooy sellal ga ñuy sellal seen boroom bu ñu amee naan it man nga ne mooy sabbal ga ñuy sabbal seen boroom kon booy gàttal ñi gëmee malaaka yi da ngay jàpp ne am na ay mbindaafoon yoo xam ne yàlla leen sàkk ñu tudd ay malaaka sàkk leen ci leeru boppam defe leen ñi ñoo xam ne mënuñoo mooy ndigal jàdd jëfi ndigal dong lañu mën te moom la ñu def saa yu nekk yàlla def leen ñi ay jaam yu tedd yoo xam ne amul dara lu leen di taqal ndax duñu lekk duñu naan duñu saw duñu xayta amuñu góor ak jigéen mbaalu ko nuru bi muy taalif téere bi boobu dafa fekk nag ni mu jegeente boroomam léeg-léeg mu daaneele woy lu dellusi ci boppam mu ne malaaka yi dañoo jëlee mbég ci seen boroom ak mucc ak jàmm andil ma man jàmmu yàlla bii kon malaaka yépp lañu war a gëm waaye da ci am nag fukk yoo xam ne dañ leen di gëm ci teqale mooy xam seen i tur jàpp ne ay malaaka lañu muy jibril mikail israfil azrail nakir ak munkar ak raqib ak xatiid ak ridwan ak malik boo weesoo fukki nag moom boo gëmee ne yàlla sàkk na yeneen i malaaka yoo xam ne moom rek moo xam na lim ba tollu mu daal di doy mu jàlle si kon ci nit ñi gëmee téere yi ndax ba laaya jane kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca teg faslu li ab dog la fil kutubi ca téere ya assamawiyati yay ko jug asamaan imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya ak tasdiqu moo di dëggal bi annahaa ci naka ñoom insaaluhaa seenu wàcce xaqiiqun aji dëggu la wa annama ak naka la nga xam ne fiihaa nekk na ci téere ya maxan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin jurul benn sikki sàkka bila shakkin fa man saddaqahaa ku leen dëggalal naa la mu am alxulaa kawe ya li ñu gëmee téere yi mooy da ngay gëm ni yàlla mooy tànn ñenn ci doomi aadama yi
di leen sax lu ñu war a jottali. Jibril nag mooy ndaw lim daan yónni su ko defee nag buñ ko saxee yonante boobee mu jottali ko loolee mu jottali mën nañoo dem ba bind ko muy ay téere ñu di ko mën a jokkalante di ko jàng ka jëfe mel ni suñu alquran ji ca cosaan yonante bi da ko daan bindulu am ñu koy bindal wax yu gi ba ni mu fi jógee dañu bindaat ko dajale ko mu daal def nag ab téere bu ñuy jokkalante ci kaw suuf. ak tawraat rek moom la yàlla wàcce woon ci Muusa mu nekk ay alluwa bam naa wa alqal alwaaha wa axada bi ra'si axihi yajurruhu ilayhi. kon ni ñuy gëmee téere yi mooy nga gëm ne rek yàlla ci coobareem moo tànnoon ñenn ci ay jaamam yabal leen ci doomi aadama yi saleen lañ war a jottali loolee nag ñu topp ko ba def ko ay téere di ko jokkalante ci kaw suuf nga gëm ne téere yooyu nag lépp la ca nekk dëgg la goo xam ne yàlla ko bëgg a jottali ay jaamam. ku gëm nag téere yi mooy gëm la ca nekk te jëfee ko ngir yàlla daal di am kaweeg adduna ak alaaxira. ci gàttal mën nga ne ku gëm alxuraan mi nga xam ne mu mujj ci téere yi te ëmb na la téere yi ëmboon yëpp menn moom yore na ko ku ko gëm te jëfee ko rek daal di am kaweeg adduna gu alaaxira am texeeg adduna gu alaaxira ngërëmul yàlla lool adduna ak alaaxira. ñu bañ a fàtte ne téere yi yàlla wàcce woon ci asamaan kat alxuraan rek la ci warlu ne moo koy sàmm ba dara du ko soppi ba mu koy soob mu yëkkati ko. téere yu bokkute alxuraan rek alxuraan danoo jàngal nenu yi ci mujjoon te seeni tur siiw muy lu mel ne ak tawraat ak a injiil ña ko yàlla joxoon dañoo topp seeni bakkan soppi ba nga xamee ne wuute na lool ak na ko borom bi wàccee woon nga xam ne kon ba léegi da nga di gis ñu ne lii téere tawraat la wala linjiil la waaye nag nga bañ a fàtte loolu ci borom bi wax ne ñu ko joxoon dañ ko soppi ba meletut na ko borom bi wàccee woon. xadaru xaasien bu lim xadun téeméer laal ñeent wayaawun fukk ursilat wàcceef na ko min xaa ci ñoom xalaa aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. noonu juróom fukk xalaa Siisa wàcce nañu ko ci Siisa ibnihi kay doomi aadama. summa laamun topp fanweer xalaa Idrisa ci Idris. yaawun ak fukk alal xilli ci xaritub yàlla ba wilaa an ci ak toftale. mu ne limu téere yi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem lim bi téeméer la ak ñeent. xaaf ak daal xaaf mooy téeméer daal mooy ñeent. sunu maam Aadama yàlla wàcce na ci moom fukki téere. doomam Siis yàlla wàcce woon na ci moom juróom fukk. Idris yàlla wàcc ci moom fanweeri téere. xaritu yàlla bi Ibrahim yàlla wàcc ci moom fukki téere. loolu boo ko boolee téeméer la mu des ñeent ñi. tawraat bu xaa tawreet seen xadis tawa xaa làq na ko maanaam amee woon na ko rek ñu wàcc ko ci moom Muusa. injiilu xaa injil seen xadis tawa xaa moo ëpp ci yax yi ñuy gis waaye dafa mel ne xadis tawaahu rek moo yelloog injiil. xadis tawaahu laq na ko Xiisa tuma xawaa topp laq zaboora xaa saboor seen daawud kama xtawaa naka mu làqe furqaan xaa furqaan seen almahmuud kañu sant muy muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi
wa alayhim ajmain. gannaaw li mu téeméer bi nga waxoon ñeent koy mottali xam nañ seeni tur moom boole ca at tawraatu al injiilu al zabooru al furqaan. at tawraat yàlla wàcce woon ci yonente yàlla Muusa. al injiil mooy ba mu wàcce woon ci Isa. al zaboor mooy ba mu wàcce woon ci Daawud. al furqaan mooy alquran ji nga xam ne moom nga miin yàlla wàcc woon ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. nga xam ne kon téere yi itam ñeenti téere yi moom da ngay jàpp seeni tur gëm ne ay téere la ñu yàlla wàcce woon ci ñeent ñii. téeméer bee nag moom boo gëmee ne yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek mu daal di doy. alayhim yàlla na dool lee nekk ci ñoom assalaatu dooli teral wasalaamu ak dooli wóolu maa xabbahum li fekk sopp na leen rabbul wara borom bi def yi assalaamu ka eji mucc ci ayub. dafa ñaan ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm saxalal leen ko li fekk mi ngi leen di sopp te nam leen soppee moom yàlla du dañ mukk kon nag yàlla na leen saxalal teraanga ak jàmm faw faw. mu jàll si ci yonante yi ndax balaay jëne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg. faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom. tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaaw dikke nañu bi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom. wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fii xaq yi moo ci seen aq sidduxum dëggal amaanatul ak kóolute wa tabliixuhu ak seenu jottali. li ñuy gëm yonente yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne yàlla seet ba doyloo leen digal leen njottalil ko lam bëgg a jottali ay jaamam ñoo ñoo tudd ay yonante. kon ngay gëm ne yonante ci dëgg-dëgg wax ñu dëgg yàllaa leen yónni lañ jottali itam lépp dëgg la yàllaa leen ko jottali loo. nga jàpp nag ne ku yàlla yónni moom faw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom. faw rek dëgg dong lay wax du wax lu amut. faw itam mu sàmm wóolu gi ko yàlla wóolu doyloo ko ba du muy yàlla ci genn wet def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sipp. faw itam dana jottali lépp li ko yàlla jottali loo mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt. wa yetti melo yi moom mënta ñàkk ci ko yàlla yónni di wax dëgg rek sàmm kóoluteg yàlla gi ba bañ a jàdd yoon def lu araam mbaa lu ñu sib jotli it lépp liñ ko jotli loo. wa kadibun fen xiyaanatun ak wor kóolute kitmaanun ak ndëbb xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayaanu fayaakon bi wala nga ne fayekat bi yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ko. ay li mu ci namm istaxalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya fa ku nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay. yett melo yi ñu waxoon ne mu mënta ñàkk ci ku yàlla yónni seen di safaan ñooy jomb ci ku yàlla yónni. ku yàlla yónni daal fen jomb na ci moom du fen mukk. war a kóolutig yàlla gi maanaam def lu yàlla aramal ba lu yàlla sib jomb na ci moom. nëbb dara ca lañ ko jotti loo it jomb na ci moom ka yàlla yónni ak ku man di doon. moo tax mu ne yett melo yooyu dafa jomb ci ku yàlla yónni. bu ñaanal leen nag ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. wa jaw wi san na nga daganal mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu waddi du juroox mbaa du àggale cosaan na moo doon laa yu addi
min xardin ci xard lil xay bi jëme ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat in lam yëkku ndéem nekkut moom tawat ja mu naffiran di aji fulloo nit ñi mooy di leen dawloo mitla jusaamin kem gaana wa barasin ak siti fal kullu képp min hum ci ñoom du xtiraamin boroomu ormal la amal bu yooxu ndaal xeeti jaay yi wa shiraaw ak jënd wa nikaaw ak tak soxna wa naxwuhaa ak lu mel ne ñoom min kulli màcc lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko falaa yasiiduhum du leen dolli siwal ujóori nday ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ashakuri kadib santkat kadib santaakoon wala nga ne kadib santkat ashakur nañ mu yàlla mi nga xam ne loo def lu mu tuut tuut mu faye la ko lu bare ba lu ëppuut li nga waxoon ci sunu borom nga xam ne daa am melo yu mënta ñàkk ci moom